matul bul forcer action songale na ko daan na suuf doole la ilaha illallah mbokk yi ba léegi yéen a ngi fi nga xamante ne nii mooy arène nationale ouverture saison 2024 2025 première journée Djibson Production woote ko daal di jël boole ko ak ki nga xamante ne nii mooy Garo Gare may war a confirmer même victoire tey waaye Garo Gare ay dëgg sërëx bi tey ndax man ma freiné ma yaakaar ni sax Djibson foofu lay yem mu ne ma déedéet yemuma foofu de war na fee cargo mbay fëgala bawol bu mag bi war na fee jàkkaarloo ak ki nga xamante ne ni moom mooy yaa xadi moom tamit war na fee jàkkaarloo ak bombardier bu Tivaouane Peulh cey bombardier kooku kenn du moom ndaanaan la ki nga xamante ne ni moom mooy bébé armé war na fee jàkkaarloo ak John Wali 37 coups école de lutte Doudou Bakassar war na fee jàkkaarloo ak du action écrit plateau waaye nag mbokk yi combat bii ngay gis ci digg géew bi moom mooy doomu géwél doomu géwél sax moom dafa ngéwél ndeysaan ak Wali le fou Wali le fou nag mu ngi nekk ikiri jàmbur bi ki nga xamante ne nii moom mooy doomu géwél nekk ikiri jumboori arbitre baa ngi wax ak ñoom li nga xamante ne nii moom la lamb bëgg ak li lamb bañ gannaaw biñ leen xoolee ba xam ndax niin nañ wala niinuñu arbitre baa ngi wax ak ñoom waaye doomu géwél ñaan na tufli ci kanamam arbitre bi di laaj ay naataangoom ba xam ndax pare nañ ay naataangoom ses confrères luñ wax ñaari mbëri pare nañ arbitre bi soufflé na mbokk yi ma ni la tey mooy dimanche 13 octobre 2024 arène nationale ñaari mbër yaa ngi lëwatoo doomu géwél la lool jàkkaarloo ak ñun yor ngeen ba lu xonk li waaye ki nga xamante ne nii tamit moom mooy Wali le fou moom moo ñëwoon ginnaaw yor ngeen lu xonk yor ngeen lu ñuul li ñaari mbër yi ñoom ñaar ñu ngi lëwatoo di tëglu wante kenn ku nekk daal di jiital garde normal ki nga xamante ne nii moom mooy Wali le fou jiital pied gauche mooy càmmoñ ke nga xamante ne nii moom mooy doomu ngewel nee naa la daa ngewele jiital droite ñu naan ko ndey jokkaat waaye dalul ñoom ñaar ñu ngi dóorante doomu ngewel dóor na doomu ngewel la ngi dóor Wali le fou mu ngi dellu ginnaaw doomu ngewel la ngi dóor gauche boobu dal na Wali le fou moom it mu ngi aj gardam di dóor ñoom ñaar ñu ngay dóorante entraîneur yaa ngay wax ak ñoom doomu ngewel tibb na suuf dóor na waa doomu ngewel ak ondul ak Wali le fou ana Wali le fou a ngi ne yor ngeen lu ñuul li Wali Seck Wali le fou waaye doomu ngewel la nekk nii ndeysaan doomu ngewel bëri bi daa ngewele waaw moom lay wax dégg rek sox waaw loolu sox la waaw alburi da doon sox waaw abu xoolaatal mañ taxawaay ñaari bëri diggante njool ak ndaama xale bi ba mu seen yaa sama xel laa dem si Siteu mais day ma faali ndax Siteu ndeysaan cey yow abu kenn du yow abu le grand technicien mooy sama expert nee naa la tey moom mooy sama consultant abu CFA waaye ba léegi ñaari mbër yaa ngi wér-wérloo doomu ngewel mu ngay dóor doomu ngewel nee naa ko da ngaa ngewele tey gewel yëpp yow nañ faral buñ la ko waxee buñ la ko waxul yow la gewel yi faral mais gauche doomu ngewel mais droite Wali le fou bañ na fayu taxawaat ñoom ñaar ba léegi ñu ngi déglu wante ci digg géew bi doomu ngewel ak Wali le fou doomu ngewel lu mu bëgg day dem Wali day fayu dóor mu daanu mun na cee am attention Wali le fou sa kanam gi ngay joxe baaxul ni nga koy joxe baaxul doomu ngewel mun na laa dóor nga daanu doomu ngewel moom moo ñëwoon ginnaaw dóoraan na gauche Wali le fou moom moo ñëwoon ginnaaw yor ngeen lu ñuul li ndeysaan mbokk yi man la bii mooy 4e combat de la soirée aujourd'hui dimanche 13 octobre 2024 ouverture de la saison de lutte 2024-2025 première journée organisée par Djibson le promoteur de la jeunesse ma ni ko bool bu mag bi moom moo woote tey de madame Catalina borom Tampico daal di koy sponsorisé waaye ñoom ñaar ñu ngay xeex ñu ngay dóorante ñoom ñaar ngay dóorante ngewel ak Wali le fou ardo am na arbitre bi atte na arbitre baa ngi wax ak ñoom arbitre loo wax arbitre mu ngi wax ak Wali le fou
arbitre baa ngi wax ak moom nee na ko taxawal nga jàkkaarloog sa morom xool ko ngeen dóorante te bàyyi daw bi arbitre bi soufflé waat na doomu géwél tibb na suuf Wally le Fou tibb suuf ñoom ñaar jàppante ne ña ngay xeex doomu géwél li ngay dooree baax na waaye nag attention Wally le Fou moytu la jël coup daal di jaaxaan Wally le Fou fayu droite ma ngay fayu droite doomu géwél gauche fayu ñaari mbër yaa ngay doorante ñu ngay wër-wërloo doomu géwél nga koy door sigil na ko attention Wally le Fou tu peux prendre un coup boo xamante ne nii fu mu la dal mën ngaa jaaxaan ndax ni ngay yoroo baaxul kii di doomu géwél li muy door mu ngi koy xool bu baax te mu ngi koy gis ma ngay jéem a fayu waaye na ngay dooree baaxul Wally le Fou ñaari mbër yaa ngi noonu supporters yi yuuxu nañ ñaari xale yaa ngay bëre tey doomu ngéwél nee naa la ni ngay bëree daa ngéwéle nañ ko bàyyi nañ bàyyi xale bi xel doomu nii nañ ko bàyyi xel te xam ni dina ñëw mu ngi bëgg a marqué empreinte am mu ngi xeex di dox di ñëw ci kawam mais attention doomu ngéwél attention ni ngay doxee di ñëw baaxul sa adversaire bu la sàccee dal la arbitre bi arrêté na combat bi avertissement pour Wally le Fou ndax taxawul Wally le Fou taxawul day daw ret premier avertissement a ngi noonu ci journée bi premier avertissement a ngi noonu tey ci journée bi ñaari mbër yi jàppante nañ salaam kilifa gi la waaw mooy yoon ndeysaan jàppante nañ léegi doomu ngéwél sànni ku ñu daal di tàggalikoo waaye dalul cey bi combat mbokk yi nee naa leen Boy Waranka ngi yëngal stade bi supporter yaa ngi yëngal stade bi waaye doomu ngéwél a ngi yëngal stade bi tamit tey mu ngi neex ma ne ko première journée nii ren la mën a demee gars yi dañoo namoon lamb mi-temps ñaari xale yi bëre nañ ba daal di dem mi-temps doomu ngéwél wone na boppam waaye nag Wally le Fou moom tamit ma ngay défendre di bañ di wone boppam leen waxaat li lamb bëgg ak li lamb bañ loolu mooy règlement bi am fii nii ci digg géew bi je suis le maître du terrain man monsieur l'arbitre may soufflé ngeen commencé man monsieur l'arbitre may soufflé ngeen taxaw nee na ko Wally le Fou taxawal nii moom moo yor ngemb lu ñuul li woon ñu ginnaaw doomu ngéwél jàkkaarloo ak ñun arbitre bi soufflé na ñaari mbër yi ñu ngay lewatoowaat Wally le Fou nekk ikiri ñambur doomu ngéwél nekk ikiri jimboori moom moo jàkkaarloog ñun doomu ngéwél sànni nañ ko mu daje doomu ngéwél moo jàkkaarloog ñun Wally le Fou woon ñu ginnaaw ndeysaan ñoom ñaar ñu ngi lewatoo jàppante nañ doomu ngéwél sànni na ku ñu daal di tàggalikoo doomu ngéwél dooraat na gauche Wally le Fou daal di reculer mbokk yi nee naa la bii mooy 4e combat de la soirée première journée ouverture saison 2024-2025 Gibson Production moom moo ko woote grand combat bi dox ci Boy Waranka ak Garo Gare ma ni ko 3e édition drapeau Makan Meng lay doon cey doomu Gaston Meng ba waaye ñaari xale yaa ngay bëre ñaari xale yaa ngi dóorante ñaari xale yaa ngi déglu wante ay jawa lamb ji warul dem match nul saison baa ngi doog a ubbi waru ñëw match nul déedéet match nul warta am doomu ngéwél à gauche Wally le Fou à droite ñoom ñaar kenn ku ne jàpp na sa loxo morom sànni ku kii jiital pied droite kii jiital pied gauche ñoom ñaar jàkkaarloo nañ doomu ngéwél la ngi noonu jiital pied droite Wally le Fou jiital pied gauche maanaam kii càmmoñ kii ndeyjoor ñu mën a jàkkaarloo doomu ngéwél mu ngi def ay stratégie doomu ngéwél mu ngi géwél lu ci digg géew bi waaw tey lii looloo neex mbokk yi ma ni ko kenn du madame Catalina borom Tampico borom King Boisson madame Catalina kenn du yow borom King Boisson du moins kenn du yow waaye nee naa la nag combat bu mag bi drapeau bi ñu ngi ko tuddee Laaji Makan Meng borom Gaston Production di doom ci Gaston Meng ndeysaan sa papa nañuy jooy te noppeeguñ tey fu lamb àgg moo ko fa yóbbu Père Gaston yàlla na la yàlla yërëm te xare la àjjana waaye nag ñaari mbër yaa ngi xeex Wally le Fou da ngay laaw ki nga xamante ne mooy doomu ngéwél day cokkaas direct ini gauche ñoom ñaar ñu ngay lewatoo ñaari mbër yaa ngay lewatoo
ñoom ñaar ñu ngay lewatoo Doomu Ngéwél ak Waly le Fou Waly le Fou loolu baaxul Waly le Fou loolu baaxul Waly le Fou loolu baaxul mun nga cee jëlee baaraam yu damm buñ la contrer mun ngaa daanu mun nga cee jëlee loos buy metti nee naa la loolu baaxul waaye nag Doomu Ngéwél nee naa la daa ngéwéle si li muy def xale bi daa ngéwéle ci li muy def waaye nag war ngaa mën a jeexal combat bi ndax gis nañ ni boobu ba léegi yaa ngi gëdd sa adversaire yaa ngi dóor yaa ngi tante gis nga sànni waat na noonu góos Waly le Fou tamit fayu waat na waaye moom xol lay xeexee ndeysaan moom Waly le Fou moom ak Doomu Ngéwél waa fii sàcc si suuf amoon na fi yoon ndax kenn ku nekk da nga concentré wu ci kaw kon soraaleel si suuf bu la sàccee mun na laa dëj mbaa mu plaqué la soraaleel si suuf Doomu Ngéwél wala Waly le Fou ñoom ñaar ña ngay dóorante góos boobu dal na Doomu Ngéwél la ko sànni góos ya muy dóor dal na Waly le Fou na muy dóoree baaxul Waly le Fou yaa jàkkaarloog ñun Doomu Ngéwél woon ñu ginnaaw ndeysaan xam ngeen ni première journée nii la mën a demee du yomb déedéet ndax combat bi ku nekk rek day bëgg a daan daal di wone boppam bërewaat balaa saison bee sori bërewaat balaa saison bi di gën a sori bërewaat balaa saison bi di jeex kon tey jom ret waaw ma ne ko kon tey jom ret moo fi des combat bi métti na yàgg na ndax dem nañ mi-temps dellusiwaat waaye ba léegi ñu ngi continuer ñoom ñaar di bëree waaw match ni nag bëgguma ko ci lii xeeñ neexut sama xel ñaaw na sama papa Bécaye koy wax ndeysaan papa maa ngi lay nuyu alma wax jooju tey sama xel ñaaw na ndax lii ma gis sama xel ñaaw na mbaa duñ match nul ouverture saison première journée bu Gibson promoteur de la jeunesse kooku journée am warta am match nul déedéet ndax ay jàmbaar lay boole te day dugg ci gox-goxaat yi tànn xale yi indi leen fii nii ci arène nationale pour ñu jàmmaarloo kenn ku ne woone boppam ñoom ñaar ñëpp tibb nañ suuf waaw cey lamba neex ndeysaan au passage maa ngi nuyu sama nijaay Gosi ñu naan ko Adama Gueye moo doon ànd ak Babou Ngom di tëgal Yékini ma nga sa sowal Gosi borom Gose bu neex bi sa jarbaat ang lay nuyu su ma seetaanee mbër yi di bëree ba ci yàgg daal di tibb suuf sama xel day dem si diggante yaak Pape Sène sa jarbaat temps bi jeex na newoon naa leen lii xeex neexul waaye nag bul fàtte ne avertir nañ ki nga xamante ne nii moom mooy Waly le Fou kon arbitre yi bu ñu consulté woo Cheikhouna dañuy daal di jox victoire ki nga xamante ne nii moom mooy Doomu Ngéwél ndax Waly le Fou daa jëloon avertissement kon gis nga jox nañ Doomu Ngéwél victoire par décision arbitrage kii nga xamante ne mooy Doomu Ngéwél nekk ikiri Jimbori moom moo daan Waly le Fou bu ikiri jàmbur waaw billaahi mais Baba man la moo tax gars yi duñ nangoo bëre ak man. wala man maa bëgg xeex bi. mais combat bi dañoo gis ni combat bi si xeex rek la lan la. non man samay combat xeex la man gone yi xaw man ñoom ñooy bañ a bëre ak man quoi te yow Baba xam nga man damaa mën a bëre. mais damaa xool samay dugub gis nga léegi lépp maa koy indi. barke Yàlla damaa jug yëmbal caare ñëpp topp ma. billaay wallaay mais Baba man la moo tax booy nangu ñoo. mais est-ce que nekkul pied bi teg loolu sonal. waaw yow xam nga sax. voilà mais yàlla baax na mais Baba. waaw barke Rasulaay sonn naa. billaay wallaay damaa daj lu métti lamb ji kii xam nga kañ laa ko une semaine keneen lañ ma njëkk a jox kooku daw. billaay wallaay ma préparé ba liiwaat keneen yow open presse bi gars yi wax nañ la ko sax. non xam naa ko mais Baba barke damaa bëgg gars yi bàyyi ma xel jàppale ma. billaay jaar dañ ma war a bàyyi xel. bi ma sama 5 combat benn defet la am sama premier combat. Baba man géwél laa yow xam nga loolu. doomu géwél laa. man xoolal damaa war a neex. man maay saf sap neex. waaw jàpp sa coob bi ñu tas ak sa bii bara naas. waaw naas. waaw kenn du la wax. fan laa jëm. xam nga ñan laa soxla ay ñoom waa baari. man soxla ma sax ay busit ak ay nëbëg yooyu. nañ ma jox waa baari. waaw wala ñu jox ma kiriku. yow xam nga ni ñooñu maa leen mën. mais laa ma waxagul dëgg rek. mais booy ku ma ci jàpp. ba ñëpp sax day neex. waaw kenn du la wax. waaw bilaay.
waaw après ñëwal baaba waaw yow sama mag nga sama lépp nga barki Seydina Muhammad yow sama deret nga waaw yàlla xam ñun nag xama rek waaw aja baaba yow jaam si yow aja ni yaay waaw ma sama yaay waaw man maay mbëru borom sidi yéen nag lii baay yàlla nekk ay télé waaw ak ay kanaara yu bëri waaw noonu la waaw yéen waaw jaam si yéen man rek waaw Papa Dieye ak Aziz barki Seydina Muhammad aw ma seen fay Papa Dieye chaque jour lu mu xam jox ma ku mu xam bay may xaas gars yi dañoo ket sama yaay daa fanaanee ket barki Seydina Muhammad sama yaay lamb ji yëpp da koo ket kii ñëw na sama open press sama yaay day ket ba nii ba bi may dem xool ay tànk la amee billaay kon man fii booy xanaa yàlla tudd mais booy duñ ma war billaay walaay na man parce que garmi laa yow xam nga loolu dañoo bokk deret ñu ne ay bañkat lañ mais kii damaa xam ni mooy loolu moo tax ma taxaw xeexam moom fexe ko cub quoi waaw après ñëw fa incha allah waaw